gouvernement ñun njabootu Seydina Limaamu li ñuy ñaan yàlla mooy yàlla may la ndam te loolu Pape Mamadou Lamine dina ci ñëw ndax dina la ko ñaanal yàlla defal la ndam nga nekk un super président boo xam ni du dooley ju la yàlla may pour nga tabax Sénégal la ak àddina yépp dañ bëgg sa mission bi président yàlla may la ndam bi may wax nii sama xol laa ko tippe man politique ma may wax te yàlla rek tax dañu la yéene moo tax bi nga duggee sa maam génn yàlla wan na la misaal wàccee ndox ci sa kaw muy yërmande yàlla na la topp ba sa mission bi yàlla yóbbu ko foo xam ne yow ci sa bopp xalaatoo ko woon wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin ilaykum aywa ya masal insi wal jinni inni rasulullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله maa ngi doore sama kàddu ci nuyu kilifa diine yi ma fi fekk jiital ci nuyu gi xalif bi te di ko ñaanal yàlla may ko wérgu yaram ak gudd fan delloowaat ko saggum ba mu wéy di gunge njaboot gi di leen wamat ci yoon wi yal na ko yàlla may tawfeex bu baax a baax a baax di ci teg tamit kilifa aada yi ma fi fekk ak kilifa administration yi nga xamante ne ñoo ma fi dalal te mu nekk administration centrale wala mu nekk administration décentralisée bi maanaam maire yi ñëpp ñi ma fi fekk daal ku ci ne maa ngi lay beral loxo ci sa cër di sant yàlla nag gannaaw bi ñu mayee ba ñu mottal suñu yéene gi ñu yàggoon a am ñëw fii kilifa gi fàttali na ko sànq fii bokkoon na ci fi mu njëkkoon bëgg a ñëw ñu xamal ma ne xalif bi cër yi dañoo xaw a suttante ni ma ko nettalee noonu la demee ndax bëggoon nañu ma ñëw waaye mag ju feebar moom dañ koy ñaanal yàlla delloo ko saggam ba mu taxawaat ci li nga xamante ne yaakaar nañu ko ci lool te wóolu ko ci mooy woomat taalibe yépp ñi nga xamante ne ñu ngi bootu ci gannaaw tarixa bi kon sant yàlla ndax nii la ko yàlla dogale bi ma toogee ba mu yàgg ma tantewaat mu boole mag sang bu baax bii ne ma boo ñëwee mel na ni moom laa fi fekk damay sant yàlla ndax jàpp naa ne li ma fi fekk sax ci niñ ma dalalee kawe na sama njortu lool ci ay cër lii lu ñu war la xam naa ñu bari bu ñu seetloo maa ngi xool sama montre gi tey Sénégal dafa am satellite bu njëkk bu muy yónnee ci jaww ji ñu koy woowee Gaynde Sat 1 muy xewee États-Unis ma waroon fa sax teew waaye ma ne ministre de l'enseignement supérieur mi nga xamante ne ay chercheurs u département ñoo def liggéey yi na ma dem teewal bi may jàll bunt bi muy 18h11 booba la satellite bi nekk di ñu di ko lancé moo bindoon ma message nag laata ma doon quitté ne ma nag ñu ñaanal fekk maa ngi ñëw fii mu bokk nag ci li ma ñaan fii bu baax a baax ci bërëb ba te delloowaat tamit di sàkku ci kilifa gi di ko sàkku ci ñëpp ñi fi teew ñu ñaanal Sénégal ñaanal ñu ba lool nga xamante ne góorgóorlu nañu ci ñun Sénégal ba di ko jéem ni àdduna bi yëpp di ko defee mu doon ndam te ay yeneen topp ci tamit ndax foofu la àdduna toll gëm naa ne nag boo ñëwee ci fi nga xamante ne yàlla feeñal na fi nit ba mu ràndal géej boo fa ñaanee yàlla dalal jaww ji ak satellite ba ñu mën a matal ñaane nga ko ci béréb bi nga ko war a ñaane te kon yaakaar am na kon alhamdulillah kilifa diine yi ci réew mi lu ñuy ndamoo la te di ko sant yàlla bu baax a baax a baax ndax seen taxawaay ñoom rek a ko mënoon taxawee keneen mënu ko taxawee
ndax jël nañ seen bopp jël yëpp jox yàlla feeñal fii Sénégal nag ay kilifa diine yu bare yoo xam ne koo ci gis rek xam nga ne yàlla am na lu mu def ci moom lu bare ba seen wéy du mos a fay ñu di leen sant bu baax sant yàlla te di leen tàllal suñu loxo di ñaan ngeen wéy di ñaanal réew mi ndax li ma gëm mooy stabilité réew mi ci zaahir ak ci baatin ci seen ñaan yooyu la lalu kon ni ñuy doxalee ak yéen rawatina fii ñu ñëw tey mënuñu am beneen doxalin bu dul bii ndax seen taxawaay la mu doon loo xamante ni yàlla moo leen ko jagleel Sénégal nag réew la boo xam ne bu demee ba ñu jaaxle rek mu mel ne dafa am lu ñu jële fi njàqare waroon amee yóbbuwaat ñu ci dal gu mag foo dem ñu ne la man di tiitoon nañu waaye yàlla fekk ne yàlla googu mu ngi ñu wuyusee ci ñaan ñi nga xamante ne kilifa dina yi ñaan nañ ko bàyyi ko fi waaye bàyyi fi njaboot joo xamante ne mu ngi wéyal ñaan yooyu ba tey ñu téye réew mi kon mënuñoo bañ a taxaw ci seen wet jàppale leen yombalal leen seen mission bi nga xamante ni yàlla moo leen ko teg te mu doon njëriñ kese ak xéewal ci réew mi ñu leen wax ne réew mi soxla na seen taxawaay soxla na seen ñaan te xam naa ne taxaw ngeen ko waaye ñu koy yaakaar ci ñaan ci juboo yàlla boole ñëpp boole xol yi yàlla lu ne la sàkk waaye lenn gënu ci àdduna yàlla lu ne la sàkk waaye lépp diversité boobu xéewal la yaatal la ak xamante la kon ni communauté yi amee fii ak yeneen divergence amee fii ci réew mi que mu nekk ci wàllum politique wala gis-gis gi wuute ci weneen buñ ci àndalee laayante biir rek ku ci ne mën nga def li la war ci réew mi def li la war sa diggante ak sa boroom ba matal li nga xamante ne moom la fi yàlla yónnee muy sa mission fii ci kaw suuf moo tax yoon wi ngeen ñuy won yéen kilifa diine ñu ciy jaar gisuñu ci lenn loo xamante ne lu ñuy rëccu la ndax weesuwul topp leen yàlla topp leen yonent gi roy leen ci mag ñu baax ñi te loolu même ci li ñuy yore muy wàllum àdduna muy réew mi suñu inspiration gu maandute yépp ci loolu lañ ko lal maanaam naka la ñuy def ba lu ñuy doxal mu doon loo xamante ne dañ ko teg ci yoon tout le temps damay wax sama collaborateur nañu doxal yoon bu dee yoon moo baaxul nañ ko jubbanti waaye ñu teguwaat ci yoon li ci tegu mooy justice maanaam est-ce que li ngay teg kenn teg ko ci yoon moom ngay teg ñëpp teg ko ci yoon mu bañ a am yoon wu tëddee njaaxaanaay yoon bañ a jéng mu am ñu ñuy bàyyi ak ñu ñuy topp muy deuxième pilier bi beneen bi mooy dige muy bor ci gor dige bor la ci gor mooy bi ñuy waxtaan ak Sénégalais yi ci li ñu bëgg Sénégal doon ci lan lañ ko laloon est-ce que ñu ngi wàccoog loolu ci suñu kéemtalaay kattan doonte xam na ne yéene gi moyens yi tollewuñu noonu waaye li ñuy yàlla jagleel ci xéewal naka lañ ko sàmmee ci nu mu gën a selee ba lu ñu bokk ñëpp jot ci loolu nag soxla nañu ci diisoo kilifa yi ndax dañoo jàpp ne kilifa yi bu ñu xamee fu ñuy dem ñu jox seeni ndigal lay wax sax ak seeni xalaat yu rafet barkel ko gi seeni ñaan teg ñu ci yoon buñ ñu jàppalee kon suñu tànk dina gën a dëgër ci fu ñu bëgg a dem ndax kon lépp njëriñ lay nekk moo tax ñu ngi lay wax ne lépp loo xamante ne ay réformes yu majeure la maanaam ay coppite yoo xamante ne nit ñi mën nañoo bañ a xam lan moo tax mu jóg dinañ ko dee dem waxtaane ci ñoom diisoo ci ñoom jël ci seen xalaat sàkku ci seen ñaan ba bu ñu koy doxal mu doon loo xamante ne ñoom ci seen bopp duñ ko déggee ci weewu béy duñ ko fore ci weewu béy waaye ñun ñooy ñëw ci anam yi war waxtaan ceeg ñoom te biñ ma doon présenté entourage xalif bi gannaaw ñi nga xamante ne yàlla def nañu bokk ci kër gi
ak anam wuñ ci mën a bokke doon ñi jàng doon ay cadre supérieur yu xam administration ba retraité ci ngay xam ne kon ci këru diine yi rawatina fii ci Yoff ku fi ñëw bàyyi fi nopp di nga am loo fi fore loo xamante ne njëriñ lay nekk ndax ci xam-xam lay tegu muy xam-xamu jàng waaye xam-xam tamit expérience ci administration étatique wala sax ci dund kon lii moo waral tànk yi du doon tànk yoo xamante ne sax ñëwoon naa fi bi ma faloo waaye tuur bu dul taxaw la ndax diisoo gi lu war a permanent la ci diggante ñi yor wàllum état ak ñi nga xamante ne ñooy defar ruux yi di defar doomu aadama yi muy kilifa diine yi ma leen di sant nag yéen waa Yoff ndax wax dëgg fii Dakar yéen a fi nekk kon yéen a gën a jege képp koo xamante ne prêté na serment dem toog ci palais kon bu dee ay njaatige yéenay suñu njaatige moo tax ma njëkkoon fëgg fii waaye ni xat-xat yi demee gannaaw charge yi gannaaw tukki yi gannaaw leneen ak leneen ànd ngeen ci ak comprendre ñu muñul ñu xaar ñu ak dal ba yombalal ñu ko mu tegu ci nag ngeen dalal ñu ci lu tax ñu gën leen ñeme ndax fekk fi dënn yoo xamante ne li ci fees mooy yéenu ko rafet ci ñun ñu am ndam ci réew mi te won ngeen ñu ko ba mu mat sëkk kon loolu lu sori ci ñun la ñuy am yaakaar nag ne ñaan yi ñu fi ñaan sànq ñaan ko ci xabru gi ci barki ki fa tëdd ak ñu fa nekkal yépp yàlla dina ko nangu te ma doon njëriñ doon naataange doon xéewal ci réew mi ci juboo ci jub ci jubal ak ci jubanti salaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim auzu billahi min asheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ni ngi ubbee ci turu yàlla ndax kaana allahu wa lam yakun shay'un ghayru yàlla ba muy nekk dara néew fi wallis ko moom sunu borom moo tax ba muy seede dana shahidtu nafsi bi nafsi an laa ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki mu seedeel yonentam bi ne wa anna muhammadan abdi wa rasuli yàlla moomu ba muy ubbi waroon mënoon na wax ne bi ismi waaye ginnaaw dafa bëgg ñëpp di ko ubbee mu def na mu defoon ba mu naan shahadtu nafsi bi nafsi mu jël allah muy jëmmam ji ak moom miy wax mu ne bi ismillahi ci turu kii nga xam ne mooy allah amul bokkaale mooy wax naan tubaab sax baat bi muy wax jë dee bi dii la e bi il e bi u bi unique di il est unique mu dëppoo qul huwallahu ahad kon yàlla moomu rekk fi nekk mu ne qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha nga man tasha ja dafay kéemaan gu feeñ ci seen ak pal wa tanzi'ul mulka mimman tasha yàlla moomu mu ne bismillahi ci turu ki nga xam ne mooy allah di kenn di jë di il est unique mooy kan arrahman
kii xéewal bépp mbindeef ci àdduna wala qad karam na bani aadam la yàlla wax teraanga jooju ñépp ci lañu ndax yàlla mooy ki nga xam ne lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man dama ne ci samay wax dama leen di ñaanal li jëkk maam Limaamu yàlla na leen jëkk ndax dafa ñëw fekk fu dara amul mu oote fi lépp fekk ka fi yéen it bu ngeen amul ay jaar-jaar ci benn expérience si wàllu administration wala état te yàlla ni yéen ñi la sama benn rakk da daan wax ne yàlla yoonam newul ci pare nga l'essentiel mooy moom pare na yàlla ay pare nga déedéet dalay oo dénk la loo xam ne di xool nag ba xam ndax moom nga ci óolu wala sa pexey bopp nga ci óolu xam nga lu mu lay wax pare woo waaye man pare naa kon loolu nun ñeewante gi ñu am tollooguñu si def bilan ndax da ngeen di door a commencé waaye bu nu sa àggee yàlla na rafet neex ba bu ngeen di dem kenn du bëgg ngeen dem ndax gis nañu yar bi gis nañu dal gi yar bi dafa nu yéem man suma taaw papa imam al Bachir Mouhamadul Bachir ndax bi ñu nee Bachir ma ne li tey war nañ ci mën a yaakaar bu fekkee li olof ne yàlla na tur uyu boroom Bachir mooy kii bégale yàlla na Sénégal yëpp bég ci seen nguur Ousmane baax na Bachir lépp ci yonent bi la Seydina Ousmane da doon koo xam ne ku ko gisoon rus ko waaye Bachiran wa Naziran la yàlla wax yonent bi ak ñaan la bëgg nañu yàlla woon ñu kéemaan ci yéen ndax am na lu bu ngeen ko yéenee mënu leen ka te yàlla àndu ca kon lan leen nit ñi yaakaare te yaakaaru Sénégalais yi bari na ci yéen de for na ci yéen itam waaye nag man yattaqillaa wala la ñuy delloo ñëpp booy óolu óolul yàlla booy ragal ragalal yàlla booy yaakaaral yàlla kon nu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne in yansurkumullahu fala ghaliba lakum ndimbal loolu yàlla na yàlla defal la ko ngi lay gërëm ngi lay sant xam naa yaa ca des comme ni ko xale fi mu waxee te yéen xam ngeen loolu àdduna di cérémonie nii rek déedéet lii pour wan àddina leen kat lii xew na si bésab tey ca Yoof boroom réew mi jóg na fekki waa Yoof nga leeral loo xam ne wax dëgg yàlla fattoon nañu bari ci ña xamul tey leeral bi it am na solo lool te effectivement noonu la demee ba nga jëkkee fëgg fii sekk xalifa bi yaram sutante si sa yar nga ne déedéet duma ko déranger naa bàyyi ba mu tane ba ne ma ñëwal ñëw bi mu demee ba xam ne nag am na ñu ko toogal ci biti ci la joxe ndigal ne la ñëwal sama rakkaa nga fa ak sama njaboot ñu teeru la kon toogaay bi toogaayam la Muhammadu Rasulullahi la ilaha illallah Muhammadu Limaamu Laay la ilaha illallah ya Jalilu ya Kamalu la ilaha illallah Muhammadu Limaamu Laay Sayyidina Limaamu Laay anta sayyidi